Mbokk yi dal leen jàmm ci seen beneen numéro Portrait à la Sénégalaise. Tey nag ñu leen di xamaleek l'unificateur di suñu maam Seydina Alhaji Abdoulaye Tiaoulahi, doom ci Seydina Issa Ruhullahi ak soxna Ngane Diop. Mu ngi gane si àdduna le 26 octobre 1926. Waaye laata muy gane àdduna, maam li maamu daana wax naan bés a ngi ñëw sama woote bii dana siiw bu Abdoulaye yegse. Mu ngi gane si àdduna fii ci Yoff ba dal alxuraan jotee dugg na ci dara. Ba ki ko mujjee jàngal indi ko ci Seydina Issa ne ko sa doom ji lépp lu doom yi soxna war a xam fàggu na ko ci xam-xam. Ci noona la ki nekk xalif général de la yentey am yéene dem armée ngir servir réewam. Abdoulaye Wade waaw mi nekkoon ñetteelu président bu Sénégal dégg ne doomi sëriñ bi dafa war a dem armée mu ñëw ànd ak magam Moustapha Wade ne man tamit dama bëgg ànd ak moom ca noonu la ñu àndee bangoo ngir dem mën a servir seen réew. Waaye balaa ñoo dem Seydina Issa dafa ni Abdoulaye yow lan nga bëgg mu ne ko xanaa nga ñaanal ma bàyyi ngir ma màgg ba mën a siiwal sama wooteb maam bi. Ñu ne Abdoulaye Wade yow lan nga bëgg mu ne man dama bëgg màgg ba dem jàngi tugal ngir mën a servir sama réew. Seydina Issa jox leen ñaari oto waajal leen ñaanal leen ne leen bu sobe yàlla li ngeen bëgg dina am. En 2000 Abdoulaye Wade nekk ñetteelu président de la République bu Sénégal. Avril 2001 Seydina Abdoulaye Tiaoulahi nekk xalifu Seydina Limamoulaye. Ay promotionnaire lañu woon Abdoulaye Wade ki nekk xalifu Seydina Limamoulaye ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma Mbacké te seen ànd boobu lu dëgg la woon. Nee na njaboot gi nga ko dénk nag nee na jàpp na ko nee fa tabaarakallah yow nag nee na yow président yaag moom da ngeen dul ñaari nit kenn ngeen. Bés Seydina Abdoulaye Tiaoulahi mu ngi nettali ne dañu ko jëli bangoo yóbbu ko Kaolack ci la Abdoulaye Wade sàkkoo ci ñi ko yilifoom ne moom it dafa bëgg a dem fekki ji xaritam boobu. Li la di wane seen xaritoo bu nekk seen diggante ba ñuy ndaw ba tey. En 1949 balaa papaam Seydina Issa di génn àdduna da ko woo yebal ko ngir mu dem def fi ay conférence. Ñu bari ci mag ñi ci tund wi jàpp ne loolu daal dafa teel ci xale bi. Diingat yi ruumandaat yi ak waxi suuf yi mu xam li mu xam yebal xale bi. Ki nekk xalifu Limamoulaye tey dem ci diwaanu Louga jóge fa dem Ngumba Ngéwul Diallo Mbengen Bawor jóge fa dem Pout Ndiéguen ak tundu Jandeer wépp di fa gàmmu yoo xam ne ñi mu àndaloon ñëpp a mujj yéemu. Seydina Abdoulaye Tiaoulahi fu mu jaar ba wax ñëpp naw ko ndax façade gi mu am ak xam-xam bi ni mu ci yewenee ak ni mu déggee wooteb Seydina Limamou alayhi salaam. Mu ñu bisi Seydina Issa Ruhullahi woo mag ñi dem diingat ne leen kaay leen lu ngeen gis nag ñu ne ko macha allah xale bii day wax dëgg yàlla bett nañu lool ci xam-xam bu sell. Mu ne leen man Seydina Issa bant sax su ma ko sampoon ne ko waxal mu yem ñëpp waxuma laak doom ji ma jural sama bopp. Seydina Abdoulaye Tiaoulahi bàyyiwul benn yoon lu tolloog juróom fukki at dem na ci mboolem gox ak tund yi nekk ci biir réew mi. Juróom fukki at di wër di gàmm fu jullit nekk yegg na fa fësal appelub Seydina Limamou. Ma nettali leen ci lu mus a xew ci gàmm yooyu mu doon wër di def. En 1990 mu dem ci département bu Bindiona doon fa amal gàmm. Booba jamono Casamas tàng na ndakate dañ faa placé ay bombe mu mujj faa blessé 150 personnes yoo xam ne dañ leen a jëlal avion ci bés boobu évacué leen ci hôpital principal bu Dantec ak bu Sétéo. Waaye Seydina Abdoulaye Tiaoulahi musu cee wax lu ñaaw musu cee yëkkati fitna jàmm rek la mus a woote. Mu ne booba jamono bakkanam mu ngi woon ci xottu gerte. Bu ngeen gisee njabootu Seydina Limamou am coloré gu yéeme ak mboolem këru diine yi ci biir réew mi Seydina Abdoulaye Tiaoulahi joué na ci rôle bu am importance. Tudde na doom xaritam wëlëreem Serigne Cheikh Gaynde Fatma bi mu nekkaloon promotionnaire armée muy Serigne Cheikh Mbacké Lay mii yor daara ji di jàngal mag. Tudde na doom Alhaji bu saaxoo ndax cofeel gu mu am ak dégg Maodo. Tudde doom Serigne Abdoulahad Mbacké doomi Serigne Touba. Tudde it doom Serigne Mansour Gueye bu Xombol. Lépp ngir rafetal diggante këru diine yi. Maman Chahmat Bamba dafa jógoon takku nag liggéeyali yàlla te nag ki wuti am ba andi yemul ak ki wuti ndax xamagul dina amam déet. Serigne Touba nag la mu wuti woon yàlla joxoon na ko mu andi ko. Seydina Abdoulaye Tiaoulahi 1992 Pape Jean Paul II di ñëw Sénégal ñu bari ci këru diine yi ne duñu dem ndax loolu daal dëppawuleg seen diine. Moom rek moo nekkoon aéroport ngir teeru Pape Jean Paul II ci kilifa diine. Mës na fi teeru it buuru Makka bi muy ñëw Sénégal ba mu kontaan ci lool moom buuru Makka. Seydina Abdoulaye Tiaoulahi dale talibe laayeen yi ci buntu Yoof ba aéroport ñëpp sol lu weex yor ay drapeau yu weex ngir wane taar ak l'islam ni mu amee doole ci biir Sénégal ba buuru Makka kontaan ci lool félicité président Léopold Sédar Senghor. En 1989 amoon na fi événement bu ñu doon wax événement Nari mooy ki jëkk
yëk yëkëti kaddom dem ci chaîne nationale bu Sénégal def déclaration ngir jamm déllu ci wat ci digënté ñaari réew yi xalé yi nek université dañ koy wo mu dem défalal leen conférence ci amphi khalif général des Baïfal invité ko stade Marius Ndiaye mu dem téwal ko wuy ji na sax woté bu Cheikh Bétio Thioune magalu Touba mom ci bopam mo netali né ci 50 ans yi mu nekul khalifa 48 yépp magalinako gamu bu joté ci tiwawon beccëk bi fa la koy yendu bu ngon joté mu tal autom ñew gamul ay talibé Seydina Abdoulaye Tiawlay ni mu mel ak bokam ñepp ko cédé tarbiyena papam di Seydina Issaru wallahi toftal ci papam mañon lahi bañu don ko wax porte-parole am diko demal fu nek ci aduna bi nekkon nit jeurinu magam di bay Seydi Tiawlay mi nek khalifa 1971 ba 1987 mu nek ci bras droit wu Seydina Mam Alassane Lahi magam 1987 ba avril 2001 si loko wutu ci khilafa gi première déclaration mom Seydina Abdoulaye Tiawlay bi mu def moy fi mu nek ni nak wax jeexna nanu djublu ci djef khalif général bu layen bi tay fu mu tante ngir waxtane fa yonent ba limi djiter moy waxtane mbindum serigne touba waxtane jangale sidi age malik si waxtane mam bokunta diassane waxtane cheikh sadibou waxtane bagnas ak mam aladji abdoulaye nias sogan ak tambale wax ci mam limamoulay ki li moy unificateur ku bax xebul ken ndax ay talibem ci bopam ñoy sedene khalif bi def leena yem ndax day dem di tuddel talibey ay dom di julle newi koku moy sayidina aladji abdoulaye tiawlahi dom ci sayidina isa ruhu lahi ak soxna ngane job ginaaw buñu len ko xamalé len rek luñu bëgg julit quartier fi ci sénégal ñaanal ko mu yagg fi lol ta and ko guer guddal fan mam sénégal sen sak nga lay makhtar wax len la ilaha illa allah allah um sallahu subhanahu yalla jamana ma ci jamana ya mo ma dina ko jowé lu bu dina ko yégué ñi ñi dinañ ko foté